xaybu juróomi xaybu la benn xaybu bi kenn xamu ko lu ma yàlla de xaybu goo xam ne fàddu na la yow jaam bi waaye mi ngi ci kaw suuf boo ko àkk ca jàppañ na la ni ci nit ku la fàddu wala dëkk ku la fàddu ndakaaru fi nekk xaybu la ci yow waaye mën ngaa dugg ci oto yi léegi balaa nga war a jot nga janoog ndakaaru boobu xaybu moom mu ñu nga ko sabab mooy xaybu gu nekk ci suuf màkkaang la sori mën ngaa dugg aw yow léegi ba janoog moom loolu mooy xaybu goo xam ne xaybu gu nekk ci kaw suuf te nga xàgg ca jàppañ na la rek ak xaybu gu nekk ci asamaan ba tey jàppañ na ca xàgg ca jàppañ na la li ci xam-xam yaa ci asamaan xam-xam biddu ya yëf yi boobu soo ko xam loo rek réeróon na la waaye yaa koy xam lu dal di ko xam yooyu yaa de xaybu jàppañ na jaam bi mu àgg ca ak xaybu gu ne ci asamaan ak suuf te jaam bi mën naa bëree ba àgg ca mooy di yàlla nëbb mbooti wéetam ak xamam ñu ngi ko nëbb ci sa jëmm ji yow nit ki ak ci asamaan ak suuf xamuloo ko waaye mën ngaa soobu te yàlla wuñ ñi lëkkiraay nga gis di yàlla denc ci yow ci mbooti tawxiidam ak mbooti xam-xamam ak yim jënd ci asamaan ak suuf danu rii moo ayatna fil afaqi wa fi anfusihim ata yatabayyanahumu annahu alxaq boobu xaybu itam mën nga caa dem waaye gannaaw jihaad ak soobu de akandaale sëriñ bu mat boo xaybu ñetteel baagoo àggale jaam bi ci xam ko mooy xaybu bi nekk ci kiri yàlla yi waa lama aadama al asmaa kullaha suma rabbahum ala al malaaikati fa qaala amduuni bi asmaai haulaai qaalu subhanaka laa ilmana ilaa maa lam tana kon ko xamalee aadama lu mu wax alam aqul lakum anni aalamu xayba samaawaati wal ardi xaybu bi nga xam ne mu ci kiri yàlla yi li yàlla dén ci afaarna ci turam yi loolu yàlla rek jago boobu xam-xam xamal na ko aadama sa maraaka yi xamuñ ko looloo tax aadama gën maraaka yi looloo tegtal ci ne aadama moo gën maraaka yi ndax xam naa xaybu bi nekk ci turu yàlla yi te ñoom malaayika yi ñu nëpp nañ ngeen ko def soraa ko may xilaafa ak beneen xaybu boo xam ne yàlla rek ko jagoo ak yonent bu mu ko jagle aalimul xaybi fa la yuxiru ala xaybihi ahadan ila ma yastatiaa rasulihi xaybu bi nga xam nag ne mu nga ca wàllaa waaw xam-xam yi yàlla yi aari bien yi amoon ci seen tarbia kooku moom mu ne jagle na ko yonent yi def yooyu xaybu yëpp doomu aadama yi ak njindeen yàgg nañ ca benn xaybu boo xam nag ne yàlla rek ko jagoo kenn du ko xam mooy kay la fay jam yàlla taxaw ne xaja juróomeelu boobu rek la yàlla jagoo aalimul xayb yi yàlla moo ay xam fay jam yàlla.